ñi nga xamante ni dañoo ne ñoom ñooy maamani sénégalais yi ñoom lañu gëm ñi nga xamante ni dañuy toog si TikTok bi ne ay sëriñ lañu toog si YouTube bi ne ay sëriñ lañu ngeen jël seeni alal di dépense si ñoom ñu koy jënd ay dibi rek di lekk. waa ji caabi daf ko féetee ginnaaw waa ji bu ngeen demee si YouTube bi di ngeen gis ay vidéo mi bëri mu ne sëriñ la si bu toogee si YouTube bi ak ci internet bi ne sëriñ la yenn sénégalais yi dof yi daal di koy contacter naan sëñ bi dama bëggoon a faju dama am feebar sàngam dama am feebar sàngam sacré yàlla kaw la am ak sacré yàlla si suuf moom ci boppam mënul faj bëñam yi pour mu daal di képp kii mënu leen fajal seen problème gëm leen yàlla ànd ak nabi waa ji dama koy liir ci wàllu nasaraan yoon teg na ko loxo procureur téye na ko waa ji mu ngi noonu ñu ngi ko gën a xamee si maam Cheikh Fall borom misaan xam nga Sénégal moom ku jóg woote ñii ne borom ndindi ñii ne borom këll gi moom nee na mooy borom misaan yenn dof yi ñëw gëm ko nekk ay taalibeem naan borom misaan ñun borom misaan rek la ñuy topp Sénégal daal man jaaxal nañ ma dof bu jóg rek woote rek yenn dof yi topp ko mu ubbi ay kuréelam comme gars yi ku jóg woote rek moom it nee na day woote moom nee na mooy borom misaan ñii ne ñooy borom jamono moom nee na mooy borom misaan waaw ak reetaanam bii moom yoon teg na ko loxo lan la def ba yoon teg ko loxo mu ñëw ko si nasaraan après ñu ñëw faram-fàcce ko ci kàllaamay wolof pour sama yenn xarit yi déggut nasaraan as tuut viol sur mineur maanaam ab xale bu am fukki at ak juróom-ñaar la tëdde ba daal di koy biiral moom sëriñ si gis nga ko moom waa ji jëmm ji dafa tëdde benn xale bi am na fukki at ak juróom-ñaar xale ba daal di war na lor ci tëdd bi mu tëddee xale bi nan la def ba mu tëddee xale bi tappate leen live bi ngeen yeewu ngir yàlla ak yonent bi yeewu leen Sénégal nekk leen ay nit seen doom yee ngi jeex si àll bi ngir yàlla ak yonent bi nekk leen ay nit du lu weex lu ne pëndax meew la du lu zone lu ne or la nekk leen ay nit te yàlla ñu ñëw si wàllu nasaraan viol sur mineur Mam Cheikh Fall borom misaan arrêté par la police de Dieuppeul waaw tapote leen live bi le commissariat d'arrondissement de Dieuppeul sous la direction du commissaire Thioub a déféré le marabout praticien Mam Cheikh Fall borom misaan ce vendredi au parquet de Dakar pour détournement de mineurs et viol suivi de grossesse. Mari des musulmans. Connu du grand public à travers les chroniques sur l'actualité politique nationale, ses vidéos sur les réseaux sociaux, TikTok et ses émissions sur la web TV, faiseur de miracles, Mam Cheikh Fall alias Borom Mizan, est trempé dans une affaire de mœurs qui lui a valu son arrestation. Il est soupçonné d'avoir envoûté, violé et engrossé la fille mineure de l'une de ses patientes. C'est ainsi que, nommé El Aïdara, oncle de la victime, a déposé une plainte sur le bureau du chef de service du commissariat de Dieuppeul contre ce charlatan. Sénégal. Dans sa déposition, il a déclaré que la mère de la fille, OC, souffrait de troubles physiques et suivait un traitement traditionnel chez Mam Cheikh Fall. C'est dans ces circonstances que la fille de 17 ans s'est rendue chez le marabout pour récupérer les médicaments destinés à sa mère. Mais le praticien a réussi à endormir l'adolescente par des incantations selon l'auteur de la plainte. L'aurait profité l'occasion pour violer, elle s'en sortit avec une grossesse.
Akirou Samane. Auditionnée par les enquêteurs, la fille OC a confirmé les propos de son oncle en précisant qu'elle a été violée à 2 reprises par le guérisseur. Pour en avoir le cœur net, le commissaire Tchoubou a réquisitionné les services d'un gynécologue en service de l'hôpital général Idrissa Pouye de Grand Yoff. Après l'examen, le certificat médical versé dans le dossier a conclu une défloration hyménale ancienne avec une grossesse évolutive de 24 semaines. Mari détaillé. Il ressort de l'enquête que Mame Cheikh Fall avait reconnu la paternité de la grossesse devant la famille de la victime, à qui il a présenté ses excuses. Mais depuis lors, il a fondu dans la nature. Mais Mame Cheikh Fall Borom Nimzat sera piégé par la police de Dieuppeul qui lui a mis de grands pains dessus. Confondu, le tradipraticien a déclaré sur procès verbal que OC était sa petite amie. Nous avons entretenu un rapport sexuel consenti. Je reconnais être l'auteur de cette grossesse. Il a été déféré ce vendredi au tribunal de grande instance hors classe de Dakar. tàccu leen loolu maanaam boromu kanam gu ñu paaral gii nekkoon Sénégal ne ab sëriñ la toog si YouTube beeg si internet bi TikTok bi ne moom maamën la mën na faj ay jinneeg mën na faj ku feebar ak mën na faj day gisaa nekk kii dina nekk lii kii dina nekk lekk lu ne ñu wax si noonu benn jigéen yaay daal di koy contacter daal di ko ne man de damaa feebar damaa bëggoon faju mu jox rendez-vous femme boobu ca fu muy fajee femme bi ba muy dem nag dafa ànd ak doomam bu am fukki at ak juróom-ñaar xam nga rek xale yi 17 ans xale yi 17 ans wu tey xam nga rek seen bébé yi day taxaw sëriñ bi gis bébé yi rek daal di barde au lieu mu defaral femme bi lu mu ko waroon defaral ci ay tappale daal di ne femme bi li may def naa ko mais demal ba suba yow bul ñëw yónnil sa doom bi mu ñëw jël si garab yi femme bi tamit dof bu mu doon daal di gëm ne ko sëñ bi jërëjëf yàlla na yàlla fay kontaan naa si ëllëg si xale bi am 17 ans du doomu xale bu jigéen boobu ne woon day faju ji daal di dem kër sëñ saay-saay si daal di ne ko koŋ-koŋ mu ne ko entré mu ne ko sama yaay moo ne naa jël si garab yi nga ko nar a fajee sëñ saay-saay ne ko toogal bismillah xale bu jigéen bi daal di am fukki at ak juróom-ñaar daal di jël bang toog sëriñ saay-saay daal di def ay déebam def ko ci xale bi ba xale bi daal di tëdd nelaw sëñ saay-saay ñu yaakaar ni day faj xale bi mu daal di summi xale bi daal di egg si kaw xale bu am fukki at ak juróom-ñaar te lu ko andi woon ci kër gi mooy jël ay garab pour yaayam faju sëñ bi jox na ko garab nag garab yi mu ko jox mooy summi ko ba mu set wicc daal di ko si nekkal ko si ba xale bi jël si ëmb xale bu toll fukki at ak juróom-ñaar maare des muslim ci noonu xale bi daal di ñibbi ay quelques fan ñu gis ne que xale bi dafa jël biir ñu ne ko xale bi ku la biiral mu ne sëñ saay-saay sama yaay daal moo feebar fan yële ma ànd ak moom dem ci sëñ saay-saay sëñ saay-saay xool sama yaay ndeke lu muy xool sama yaay yépp xelam ci man la nekkoon si noonu mu ne sama yaay suba naa jël si garab yi man mii doom bi yaay ne ko waaw si ëllëg si yaay jox ma paas ne dama jëli garab yi yaay toog di ma xaar ba ma eggee yaakaar ne sëñ bi daf may jox garab yi ndeke sëriñ bi man la sotti garab yi ma daal di tëdd sëriñ bi tëddee ma ba fu tëddee amul kenn xamul lii lan la da ngeen a ñeme sëriñ ñu ne ko mu ne ko waaw nijaay bi daal di dem porter di plainte police Dieuppeul balaa muy porter di plainte nag sëñ saay reconnaître woon na que moom moo tëddee xale bi ba xale bi jël na ëmb mais nag dafa jéggalu famille bi ne seytaane moo bari doole waaye mu ngi tuub xam nga rek Sénégal moom dañoo ragal yenn sëriñ yi parce que 1 2 3 ñu ne dañ lay soppi goloog dañ lay yóbbu sa xel ak ñu ragal
waaye nijaay ba dafa mel ni benn kalifan rek moom lijjantiwul ragal daal di dem police daal di boole si noonu sëriñ saay-saay daal di gàddaay daal di daw parce que xam na ne mbir mi dem na ci yoon ci noonu xam nga rek police Sénégal yi moom dañoo xariñ daal di def seen 1 2 3 4 seen galgal seen piège seeni sànni mbaal ba daal di jàpp sëriñ saay-saay ñu andi ko si bureau commissaire yi foofu ca jëppal ñu daal di koy déglu ne sëriñ saay-saay noo mën a defee nii xale bu tuuti am fukki at ak juróom-ñaar ab mineur yaayam feebar mu ànd ak yaayam ñëw pour nga faj sëriñ saay-saay amoo noo def lu dul jël xale bi sàq ko ba xale bi jël si wann si lor sëriñ saay-saay bi ne déet xale bi sama coro la woon dañu doon si nekk rek di ko si ma ñii di ko si ñii da doon neex xale bi ñu ne ko ñu ne ko waaw ñu ne ko waaw même bu neexee xale bi mineur la xamul dara ñu daal di jël sëriñ saay-saay summi ba mu set dugal ci violon jébbal procureur àjjuma barki démb fu mu ne nii nag xam naa ni procureur dina ko mettre au ñuuf mandat dépôt léegi nag dem leen di déttal tuuti mooy sénégalais yi dof yi rek parce que maa ngi romb sànq benn taalibe si sëriñ saay-saay yi muy jéem a rafetal kàddu yi naan sëriñ saay-saay seytaane moo ndogalu yàlla ak patati xam nga Sénégal nañu jaay réew mi Gambie Sénégal nañu ko jël ñu jaay ko Gambie trompeur yi mel ni tigadege ci réew mi ñu jàpp kii mu def flagrant délit yow bu dee ab taalibeem nga war a démissionner nga xam ne sa sëriñ ab saay-saay la nga taxaw di def vidéo naan sëñ bi dafa am ñu nekk si ginnaaw lii dañ ko defal ndëgg sërëx xam nga ni Sénégal genre yooyu dañ leen war a jàpp moom si boppam taalibe bi tëj ko si kaso bi man daal Sénégal daal laisse tomber Sénégal du changé ñun ñoo gëm affaire de ay sëriñ saay-saay yii léegi nañu déglu taalibe sëriñ saay-saay en attendant ngeen tapote live bi deuxième partie bi First Galsen mu ngi ñëw ñu waxtaane ci mbirub bi ak sëy yi di tas fan yi gis nañu sëriñ yi di tas ay xaw ma lan beteek yu kenn xamut sonal ngeen nit ñi yéen soi-disant xaw ma ay man daal Sénégal laisse tomber waaw ñu déglu taalibe sëriñ saay-saay kii taalibe sëriñ saay-saay la jërëjëf mbokk yi taalibe sëriñ saay ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax waaw di leen waaw yow may ma tuuti ñu déglu taalibe sëriñ saay-saay jaajëfal ci àndandoo bi comme ni ngeen baaxoo di ànd ak ñun ci Misaan TV saa su ne ci waxtaan yi ni faral Misaan TV sëriñ bi moo tudd sëriñ Misaan TV si boppam dañ ko war a tëj parce que Misaan nekkatul TV Misaan tëddee kay waaw yéen ñi naan lu ma tardé da ngeen fi war a nekk à l'heure aw ma jot di récapit déglu leen rek di ngeen xam tappate leen live bi gars yi déglu leen di seq ak jëmm ji nga xam ni doonatul ku ñuy présenté Sénégal yëpp xam nañ ko muy sëriñ Mame Cheikh Faral Misaan di jëmm ju kawe waaye di jëmm ju tedd waaye di jëmm joo xam ni it dégg nga kaña gi di naan jëmm ju kawe jëmm ju tedd xam nga ni kii dañ ko war a fekk fu mu nekk tàllal ay nuunoram jëmm ji jàpp xale boom fukki at ak juróom-ñaar daal di koy tëddee ëmbal ko yàq ndawu xale bi nga taxaw fii devant tout le monde naan ay jëmm ju tedd jëmm ju kawe gis nga ñii ñoo tardel Sénégal ak seeni rasta yi kenn xamut ñii ñoo tardel Afrique kii police daf ko waroon fekk fii daal di tàllal nuunoram daal di koy dóor ba wat ko sa sëriñ bi nga gëm ne day faje jàpp doomu jàmbur tëdde ko ba mu wan si lor nga taxaw fi naan jëmm ju kawe yéen daal ni lañuy bàyyi société sénégalaise soi-disant sëriñ ñi nekk foofu di def seen yëfu saay-saay kuñ ci jàpp ku ne ngeen naan genre kalifan be nekk si ginnaaw ay seytaane lañu bëgguñu diine bi dañuy xeex diine bi yéen lii mooy diine ñëw muuru def ay kurus nit ñi gëm leen ngeen di jàpp xale rek di laal amoon na fi weer yële ci ginnaaw kooku tamit ne sëriñ la naan ma xool bébé yi di naan sama jabaru taalibe laay tëddee loolu bu ko nit ñi yëgee dina ñaaw ngeen dégg audio yooyu man ngeen doon saaga wala ngeen saaga seen sëriñ soosu xam nga ni Sénégal li fa am laisse tomber xam nga lii musiba la ñu déglu nee na maa ngi noppi ngeen déglu dof bi jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal ci àndandoo bi comme ni ngeen baaxoo di ànd ak ñun ci Misaan TV saa su ne ci waxtaan yi ni faral di seq ak jëmm ji nga xam ni doonatul ku ñuy présenté Sénégal yëpp xam nañ ko muy sëriñ Mame Cheikh Faral Misaan di jëmm ju kawe waaye di jëmm ju tedd waaye di jëmm joo xam ni it ku mën a def te yàlla tax la waaye di jëmm joo xam ni lépp lu ko dal xolam mu ko yóbbe lépp lu ko dal yërmandeem mu ko yóbbe
lépp lu ko dal jàppe nit jàppe ni ñëpp ku mu gis jàppe ko boppam moo ko yóbbee coow li bare lool ci ñetti fan yi ñu génn jàppal sëñ Maam Cheikh bàyyil sëñ Maam Cheikh ci coow loo xam ni yaakaar naa ni du lu gëj ci réew mi wala du c'est pas la première fois ñuy tuumaal lu mel noonu kilifa kon tey bu ñu xëyee gis sëñ Maam Cheikh am coow lu mel noonu xel mën naa dem ni xëy na am na ndëgg sërëx goo xam ni xëy na dañ koo gas sëñ Maam. déggal taalibe bi ndëgg sërëx la ñu lalal sëñ bi summeeku taatu neen daal di tëdd xale bu am 17 ans ndëgg sërëx ku ko lalal ay noonu sëñ bi ñoo ñëw piège sëñ bi daal di jël xale bu am 17 ans daal di def taatu neenam daal di laal xale bi ëmb sëñ bi accepté naa maa tëddee xale bi nga naan ndëgg sërëx yéen bu leen fontoo nit ñi bu leen yàpp nit ñi Sénégal pays la dëkk la bu leen ñu yàpp ngir yàlla ak yonent bi bu leen yàpp sénégalais yi bu leen jàppee Sénégal ni quartier Sénégal pays la pays sa sëriñ def tooxi doona jàpp doomu jàmbur tëdde saay-saay ko xale bu am fukki at ak juróom-ñaar nga naan ay saay-saay moo def loolu ndëgg sërëx yéen a bon si man Sénégal bi war nañ ko ndëppal de suñu réew mii déglu dof yi Maam Cheikh tàbbi ci moo waral xëy na coow loolu daal di këpp ci kawam waaye amaana sax la ñuy wax mën na am laalewu ko wala taxewu ci coow li bari gi mu bari lool version bu ne rek ñu ngi koy dégg waaye wolof dafa faral di wax benn wax muy ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp waaye homme public gi mu doon moo waral coowam faw mu doon loo xam ni day def bruit faw mu doon loo xam ni day bari lool faw mu doon loo xam ni kenn ku nekk di nga génn wax ci sa version te boobu ba léegi ñu ngi dégg version ku ne ginnaaw nag wax ji mi ngi ci coow li mi ngi ci loxo justice te ñu am confiance lool rafetlu lool suñu justice yu réew liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey mu doon justice bu indépendant doon justice boo xam ni à chaque fois dossier bu leen di topp buñ ko toppee bu ñu xamee dëgg gi daanu joxe dëgg gi confiance gi ñu am si suñu justice nag moo waraloon nu ni dañuy bàyyi lépp ci loxo justice bañ see wax waaye ginnaaw bi ñu jotee ndigalu ki nga xam ni moo di concerné ki nga xam ni moom moo waral coow di sëriñ Maam Cheikh ñu ngi dégg version bu ne version bi ñuy dégg nag mu doon version goo xam ni xëy na ci la ñii di wax si lañu sukkandiku ngir man ci wax waaye question bi ñu war a posé mooy version boobu fan la génne ak version boobu version wu kan la ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne suñu police bu réew ñu ngi koy liggéey ak xam gi ñu xam yoon di tegu ci yoon te di jëfe yoon version boobu du génne police wala policiers yi duñ joxe loolee nga xam ni moo di version boobu ñun xam nañ duñ ko joxe waaye fi muy génne kon dañuy xam ni am na lu nekkaat ci ginnaaw moo waral ñu joxe version bi nga xam ni moom moo siiwu ci réseaux sociaux yi Serigne Maam Cheikh nag doon jëmm joo xam ni lépp lu ko waaye di waxal daa fekk moom mënta wax wala daa mu nekk kàddoom matew ko moo waral ñu toog di ko wax waaye lënt nañ ci di wax loolee tey moo waral ñu fas yéene jéem ci aw version gi nga xam ni moo di version dëgg gi fas yéene ci wax ndax mënuma ni nit kat daf ma violé ba ma jële ci aw ëmb 24 semaines mooy 6 mois maanaam genn wala at boobee ba tey waxuma ci 6 mois yi jàll lan moo xew ci ginnaaw ba boobu ba tey waxuma ci lan moo xew ci ginnaaw ba boobu ba tey porté ma plainte waaye ma bàyyi ba mu am 24 semaines ma soogay génn dan maa violé ba ma jëlee ci ëmb lan moo tax loolu question la bu ñu teg suñu loxo beneen bi mooy mënoo jiiñ nit ni ko danga maa violé bi ñu la laajee ani sa téléphone ngir joxe li nga xam ni moo di ñaari version yi ndax sëñ Maam Cheikh génn na ay preuve teg ci table bi tantey xale bu jigéen bi it nee na yi mësul yëg ki nga xam ni mooy sëñ Maam Cheikh digganteem te tantey xale bu jigéen bi moo daan woo sëriñ Maam Cheikh ni ko wuyul diw moom moo dellu ginnaaw ni mësul yëg seen diggante ñoom ñaar te tantey xale bu jigéen bi moo daan woo yow yoon dala war a tee tàllal sa nuunu nara kon yaa ngi dëggal ne sëñ bi ak xale bi maanaam dañ doon déggante gelam la woon naan maanaam xale bu am 17 ans sëriñ bi di ko cuquri mu ëmb sëriñ bi luñ ko wax mooma gal seen responsable te ni jéguñu
moo waru soon ëmbal munoon nañ ñaan soxna mu am 18 ans ñu doog ko may wala sax si 17 ans bi ñu may ko mais dafa préparé jàpp xale bi di dóori tubéy ba xale bi war na lor yow yoon foog mu wala yow yoon da lay soxla capturer leen li envoyé ma ko monsieur le procureur écoutez ce monsieur là il fait le malin waaw. woo Serigne Mame Cheikh ni ko diw da laa soxla am wuyul diw muy xale bi nga xam ni moo waral coow li. kooku moo dellu gannaaw ni mosul yëg diggante bi ñoom ñaar. diggante am na waaw baax ba bi ñuy mujj gisante moom ak ki nga xam ni moo di Serigne Mame Cheikh. waaw xale bu jigéen bi tantay xale bu jigéen bi. moo woo Serigne Mame Cheikh ba ñoom ñaar ñu déggante ba xale bu jigéen bi daal di am fu mu ànd ak Serigne Mame Cheikh moom ak Serigne Mame Cheikh ak keneen ñu dem fi nga xam ni moo di Bargny muy commissaire Dieye boobu nga xam ni moo réeroon ngir xale bi rawxaan bi nga xam ni moom la daan seete moom moo ko yoroon mu ànd ak Serigne Mame Cheikh biir Bargny di ko seet daanaka loolu buy mat 2 mois ci lay toll loolu yaakaar naa ni yëgoon ngeen ko muy commissaire Dieye bi nga xam ne dafa réer disparaître kenn gisu ko xale bu jigéen bi moo àndoon ak Serigne Mame Cheikh Bargny ànd ak jabaru commissaire Dieye yi ngir ñu seet ko loolu bi xale bu jigéen bi pare Serigne Mame Cheikh moo àndaat ak xale bu jigéen bi ba biir kër ñoom xale bu jigéen bi daal di leen delloo seen doom. yow yaa ngi leeral kon sëñ bi ak xale bu jigéen bi ñu ngi doon ànd dama yaakaaroon ne da nga ne sëñ bi xamul xale bi dañoo ñëw keneen biiral ko sëñ bi mosu ko gis ñu naan tuumalaal sëñ bi mais comme yaa ngi wax sëñ bi ak xale bi ñoo doon ànd ci ànd bi la ko laalee nag yow day dugal nga sa sëriñ deke man de dama yaakaaroon da ngay ne piège sëñ bi mosul xam xale bi mosu ko gis mosu ko dégg waaye yow taalibe bi dëggal nga ni sëñ bi ak xale bi ñu ngi doon def va et vient ba benn police réeree sax xale bi ak sëñ bi doon ànd di ko wëri kon daal sëriñ bi am na fu ko xale bi tolloon ba bu rawaani di wëri ji commissaire bi xale bi lay woowaale muy ànd ak moom xale bi mujj naa nekk bëkkub néegu sëñ bi pour quelle fin pour cuqari yow procureur da lay soxla. bis boobu kër xale bu jigéen bi Serigne Mame Cheikh fekk na fa ngénte am fa ba mu ndawtal leen 100 000 francs ci li nga xam ni moo di ngénte loolu Serigne Mame Cheikh fekk ci biir kër gi ba waa kër xale bu jigéen bi yëpp génn di présenté Serigne Mame Cheikh waa kër gi ni leen kii mooy Serigne Mame Cheikh kii moo faj yaayu diw moo waral yaayu jiw am jàmm moo waral yaayu jiw lii di ko tagg di ko wax ay baax waaye kon bu ñu delloo ba ci ginnaaw ñooñu moom mën a taxawaat ni Serigne Mame Cheikh dafa violé seen doom kon am na lu làqu ci ginnaaw lu làqu ci ginnaaw nag xam nañ ko waaye xëy na amaana mënuñu see xuus ngir dossier bi dafa nekk ci loxol yoon dañu am confiance lool ci li nga xam ni moo di suñu justice réew ba tey famille xale bu jigéen boobu mas na noo def délégation wu 5 personnes daal di ñëw ba biir kër Serigne Mame Cheikh toog ci saalu Serigne Mame Cheikh di waxtaan ak Serigne Mame Cheikh wax ji yëpp moo doon Serigne Mame Cheikh gis nañu taxaw bi mu taxawu seen famille ñoom gis nañu social bi mu def seen biir famille ba tax na ñoom daal. léegi Serigne Mame Cheikh social bi muy def si famille bi pour quelle fin yaa ngi dugal sëñ bi Serigne Mame Cheikh dafa amoon jabar lan la fa amoon ab patient bu ma doon faj na patient bi war na tàggoog patient bi mais yow yaa dëggal ne sëñ Mame Cheikh mu ngi fa doon joxe ay 100 000 mu ngi fa doon def social sur quelle fin si pour lan parce que mu ngi cuqari xale bi mu jaral ko muy joxe fee ay 100 000 ak 50 000 ak 70 000 yaa ngi dugal sëñ bi te xam moo de yow tribunal dina la woo yow. leen doon gënal mooy sëñ Mame bi dinaan témoin oculaire yow témoin oculaire jël seen doom jooju def ko soxna bu ko defee Serigne Mame Cheikh daal di uuf li nga xam ni moo di famille bi mu nekk seen kilifa comme ni mu ko doone jamono yooyu. Ces lunettes de lecture intelligente à réglage automatique. mu ne famille bi dañoo waxoon sëñ Mame Cheikh na ñëwal xale bi pour mu def ko soxna kon sëñ Mame Cheikh demoon na bay waxi soxna saa waay témoin oculaire nga yow ci dossier bi waaw. loolee soxna sëñ Mame Cheikh dégg wax jooju. ñoom waa kër xale bi jigéen bi ñu génnee bay dem. wax nañu jabaru Serigne Mame Cheikh soxna yi Serigne Mame Cheikh ni ko xanaa xamuloo ni kii ngay waaj a wujjeel ci biir kër gi donc jéem nañu forcer seen doom Serigne Mame Cheikh ba sonn waaye Serigne Mame Cheikh xëy na intéressé woon ci loolu kon bu ñu delloo ginnaaw bëgg taxaw ni Serigne Mame Cheikh moo violé seen doom kon xëy na peut-être am na lu ñu tante wala am na lu ñu bëggoon te amuñu ko beneen bi mooy ñoom ki nga xam ni moo di Serigne Mame Cheikh ak xale bu jigéen bi Serigne Mame Cheikh bi mu génnee ay preuve teg ci table bi maanaam discussion ak xale bu jigéen bi ñu laajee xale bu jigéen bi ani sa téléphone dafa ne téléphone am dafa réer loolu ab kàcc la li waral ab kàcc la bi ñu insister dañuy jëli téléphone xale bu jigéen bi
bi ñu jëlee téléphone xale bu jigéen bi ñu ko taalee mu tàkk bi ñu vérifié li nga xam ne moo di discussion ak Serigne Mame Cheikh dañu gis ni discussion ak bi mu doon waxtaan ak Serigne Mame Cheikh moom xale bu jigéen dafa supprimer lépp. mais heureusement ba. saa yow témoin oculaire nga yow da ngaa dugal sëñ Mame Cheikh fu mu doon baaxee nga ne sëñ Mame Cheikh musul xam xale bi mais discussion mu ngi doon am sëñ Mame Cheikh ak xale bi dafa baarde woon ci xale bi bu baardee si xale bi mën na yow di tëddee xale bi dafa ëmb ku ko ëmbal ku dul sëñ Mame Cheikh mi mu doon bindal teg ay message sëñ Mame Cheikh di dem di fa bàyyi xaalis bu doon xale bi ëmbul sax ñu ne non ëmbul mais daf ko ëmbal sëñ bi si boppam nangu ne moo ëmbal mais xale bi lu mu nekk mineur loolu moo andi problème bi 17 ans waroo ko ëmbal wax la sa sëñ bi te nga wuti beneen sëriñ comme yéen xamu leen fi ngeen teg seen tànk yi ñàkk jom. ba Serigne Mame Cheikh moom gardé woon na discussion yi ki nga xam ni moo di xale bu jigéen bi mënuma la accuser ba pare war a am ay preuve war ko teg ci table bi teguma ko ci table bi retourner di supprimer li nga xam ni moo di preuve yi alors ki nga xam ni moom nañu accuser daal di indi ay preuve yooyu teg kon am na lu ne ci ginnaaw beneen bi ci topp mooy man bu ma la violé nga jële ci ëmb yaakaar naa ni ëmb boo defee weer normalement di nga am absence de règle maanaam di nga toog gisoo say règle ci xale bu ndaw boo xamante ni nee nañu mineur la alors que ñoom bi ñu leen laajee papier xale bu jigéen bi dañ ni xale bu jigéen bi amul extrait wala ñun xale bu jigéen bi amul carte d'identité ku amul carte d'identité wala ku amul extrait ba pare nooy jàngi école te xale bu jigéen bi di jàngi école donc yooyu ay wax la yoo xamante ni buñ ko déggee kon yaakaar naa ni wax ji day doon wax joo xamante ni teguwul maanaam ci caaxaan ci tappale képp lañ ne waaye justice bu Sénégal am nañu yëqiin am nañu confiance ci ñoom ba ñu xam ni lii nga xam ni moom la ñu gis wala lii nga xam ni moom la ñuy déglu bu ñu ko déglu dinañ xam Serigne Mame Cheikh kat moo nekk ci dëgg tey moo nekk ci dëgg suba. wax nag mënta ñàkk kenn ku nekk di nga génne sa version ndax am na ci ñoo xamante ni porte bu ndaw la ñuy wut ngir mën si jaare wax lan la dencaloo woon lépp waaye Serigne Mame Cheikh xëy na peut-être yàgg nañoo xam ni barewul soppe kon nag lu mel nii bu am. dañ ko fi yemale parce que dafa guddi il est 2h moins 12 Europe suba la lundi ñëppay liggéey te dañoo amoon suñu beneen invité boor a ñëw mais kii monsieur le procureur je sais bien que yaa ngi seetaan live bi 4000 personnes YouTube ñu ngi koy en direct comme d'habitude procureur yeeg juge yëpp fii la ñuy seetaan live qualité kii il faut le condamner pas de sursis 2 ans ferme monsieur le procureur je vous en prie 2 ans ferme il mérite la prison. parce que ñii la genre soi-disant sëriñ yi tourné seen bopp yi comme nu xaj toppee maître am dof yi war a góorgóorlu ji war a liggéey nit jël kaala rek ne sëriñ la jël kurus taq fii rek ñii ñoo tardel Sénégal barki rasulillahi Sénégal bu émergé wul tey Sénégal bari ay néegu baraak ak néegu ardoise ak néegu zinge ñii ñoo tax war a xëy toj seen xutu xata gi daal di liggéey ñii bëggunu liggéey ñii lu ñu bëgg rek ñëw naan ay soi-disant sëriñ di tromper askan wi di nax askan wi lekk seeni weccet génn leen si du ngeen ne France ngi nii ay château fi nekk ay immeuble ay train ki avion ki alal bu dul jeex amul ku si muuru ne sëriñ la amul Amérique waxi noppi Angleterre waxi noppi yàllaay maye yàllaay xañe gëmal yàlla wóolu ko boo xëyee fajar wuti liggéey yàlla suñu borom ubbi mais ñëw gis yambar bi ak sacré yàlla xam nañ ne Sénégal dof yi bari lu ñu bëgg affaire de sëriñtu booy tabax kër ñu ne la andil morceau bu xonk ak sottil ne nag defal saraxul laax ak xanaa immeuble yi ñu andi fii ci France gii xanaa kon bu doon morceau bu xonk mooy tax immeuble yi cat daanu ko xanaa fii chaque jour nga dégg immeuble bu daanu Sénégal gay semaine bu dégg nga ne dégg bâtiment daanu na France mosoo ko dégg bâtiment bi daanu na te bâtiment yi am na 200 ans tey la gën a bees gëm leen yàlla ànd ak nabi damay clôture fii maa ngi jàll si leneen xaar ma jëli ci suñu invité bi xaar ma dindi kii kanama bu ñu paaral bi man sama xol bee bi métti sax si